Assalamu alaykoum, ma ngi leen di nuyu madame Diagne, secrétaire générale réseau des femmes UNICEF Liberté 6. Di len ziar, di len balu ax. Di wax ni bi moy je pense bien si je ne me trompe suñu 3e réunion le réseau des femmes UNICEF Liberté 6 sous la présidence de madame Maymouna Sy. Man may secrétaire générale bi, monsieur Moussa Ndiaye mi ngi fi tok, le chef d'agence UNICEF Liberté 6. Monsieur Sek responsable guichet mi ngi fi aussi. On est avec maman Kouna Dedan Faha, madame Thiam, avec maman Bigé Ndaw, maman Hawadja. Donc, c'est hors du jour réunion, c'est l'ouverture ouverture Kalbasi. Deuxième point, c'est la solidarité. Et le troisième point, la formation. C'est hors du jour réunion. Assalamu alaikum. Wa INSEC. Di len ñaanal yalla li ñu tambali yalla nañ ko éggalé ak suñu sago yalla nañ ci yalla may ndam ma ngi gëreum ñepp nak di gëreum suñu présidente Adja Maymouna Sy ma sha Allah si yow ya yaatu ginnaw ya uf ñepp li yow rek la ya ko waral suñu chef de caisse Moussa Ndiaye mi ngi tok baax lool Ndiaye accueillir nous, j'appelle nous, recevoir nous content lol ci yow yalla na yalla content ci yow j'appelle sec suñu dom jojo nga xamne moy recevoir jigen ñi te su doon ku ñew nga gëdd ko boudé ko ku ñew do delu ci waye ma sha Allah ñepp content nañu ñi content ci yeen di content ci cham content ci monsieur gay di content ci suñu DC Ousmane Thiongane lu jinn njaagata moy njaak ndax moñu dolel Ousmane Thiongane moñu dolel ma sha Allah yalla nako yalla may ndam ci limu ñu defal yalla bu mu ci leccu dara ñi ngi gëreem mor xulle nena ko yow yaay borom sac bi bo ñëwé rek jigen ñepp content bo gaddo sac bi ba dugg insect rek ñepp dinañu content ñi ngi gëreem Kandé di gërëm sama doom yu jigen yi nak di leen ñaanal yalla li ñu sumb yalla nañ ko éggalé suñu sago ndax xalé yu baax lañu dama bëggul lim te duma matalé waye yeen ñepp biiru jigen ñepp ma ngi leen di nuyu di leen siyar di leen ñaanal yalla yalla nañu éggalé ak suñu sago yalla nañu yalla may ndam ci li ñu door ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah suñu présidente yalla nako yalla may ndam di ñaan rek jamm ak xewal suturu su and ak terang yalla mussel ñu ci mbass mi ba ñu mëna def suñu activité yépp ni ñu ko yéyne ma sha Allah fofu la yem nak bayyi sama présidente dem ak xalé yi ma sha Allah jere ngeen jëf assalamu alaykum réseau des femmes UNICEF Liberté 6 ma ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen yéggu kay bu kawé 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 ma sha Allah di rafetlu tay suñu deuxième rencontre bi tay ndax biñu créer réseau ba légui première rencontre bi ñu ko défé won ci suñu xalif général Cheikh Aga Cheikh Aram Ndiaye mi ngi ni tok tay deuxième bi ñu def ko cœur présidente nak muy sama fierté ndax nit ci li nga yëngu di ci liggéey day jaadu vraiment suñu borom kër yi nga xamné dañ ñoo may nak liberté bay ñu dem ak suñu sago ñu ci ñi nekk di seen kumpa day jaadu bu ñu ñëwé ci kër yi vraiment ñu dindi kumpa kon ma ngi sante wa réseau bi yépp nak jël sant gi nak diko tek ci loxo khalif général bi Aga Cheikh Aram Ndiaye mu waccel mako ndax mom li ci war lepp wax nako di sante yalla nak bima insect jëlé def ma ci sen bop kurel ma sha Allah depuis ñu ci nekké ba tay ñi ngi sante yalla dal bu baaxa baaxa baax parce que développement dafa xawa critique ba nga xamné bo ci nekké té avancé wo nit ñi duñ la xam waaye dafa mel ne léegi nit ñi ñi ngi ñuy bëgg a xam kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di sant nag UNICEF tey nag muy suñu deuxième rencontre te ñun UNICEF dañu am créneau bu ñuy doxee mooy bu ñu toogee dañuy wax farata liñ tax a jóg ndax ñun ñëpp xamante nañu ku ci nekk fi mu ne wóolu nga sab morom tey su ma jugoon ku ma ci dem sa kër lu ma fekk sa loxo dinaa ko jël waaye loolu aussi moo fi nekk kon yàlla baax na biñ ñu boolee ñu bokk xam jëmukaay kon ñu ngi koy sante yàlla ñu ngi remercier DG aussi parce que lii ñu am nii
c'est grâce à lui. Kon duñ def lu diko ñaanal yalla mu yokku ba yokko fi mu bëgg imsek egg fa tamit yalla boole ñu ci ñuko fay éggalé yomb na yalla yalla nako yalla def ñi ngi sante suñu directeur de caisse mor xulé ndax joxe xaaliss yombul waye lu mu metti metti buñ ko né joxe réseau imsek liberté 6 dina sacrifier wu indiko kon ñi ngi koy sante diko gëreum li ñaan yalla li mu bëgg aussi ci imsek yalla defal ko ko nak parce que waxna ko kérok suñu rencontre imsek dakar manako imsek ben bop la kenn duko xar ñaar kon danaka lepp luñu liggéey mom lañ ko liggéeyal ndax sotti ci la ak def ci ben bop la kenn duko xar ñaar lepp lu way liggéey ci réseau bo meuna nek imsek moko mom kon nak jappal ne directeur de caisse ñun liñuy wax ak liñuy def yépp yaay borom ndax buñu paré sa loxo bobu lañ koy tek machallah suñu xaritu bop nak xam nga nit ki mom ragal feyte day xagne wërsa lolu la yalla dogal suñu digënté ak Moussa kon dañ kay nangu di ñaan yalla rek yalla muccël ñu mussel ñu ci pexé non ba fiñu bëgg yegg ak Moussa Ndiaye yalla ékkalañu fa ñi ngi gëreem aussi suñu agent yi de caisse sek mi ku nekk xam na né ñun buñu soxla keneen soxlo keneen ka day ñak ci suñu disposition rek lay nekk Mastakan non lay doxé Babacar Thiaw non lay doxé Thiam kande kon amuñu sen fay bay nañ len ak yalla mais tay mom dañu ñew pour wax len ci fuñu tollu ñun réseau imsek liberté 6 amon nañ fi rencontre bo xamné ci 31 décembre bi vraiment réseau bi dafa offrir un cadeau suñu directeur Ousmane Thiongane ah ñepp ci duggal sen loxo machallah ñu défar ko ba mu baax ah ñu bëgguñu won sonal kenn parce que dafa xaton ñu jital khalife général bi secrétaire général ak man présidente bi Moussa accompagne ñu ñu dem au nom du réseau ñu joxé vraiment li ñi yéné Thiongane ndax mënuñu ko may xaaliss ndax défé na ñun ñu soxla xaaliss mënu koy jox buñ ko mayé xaaliss yaq nañ ko wayé ñu xol ki nga xamné mom la gëm ginaaw yalla muy suñu mam nak ñu jël ko tek ko ci kaw mu uuf ñu rek diñu ñaanal té xamna ñaan yi dina dal inshallah rabbi lool def nañ ko fi vraiment suñu dom ji tok madame Thiam non du moins madame Diagne secrétaire général moy sama dom Astu Diop Diagne jour vraiment 31 décembre def nañ lu neex réseau bi xam nañ ne limi liggéey ci fulla la ko tek ak yéné xol bu set lay démé amuñu luñ koy fayé jëkërëm bayiko mu and ak ñun ñu and réseau bi yépp def cadeau ñu dem yobul ko ko kérok dafa xat motax man ma jël yépp vraiment yobul ko ko ci kanamu jëkkeeram mais ay dekkandom ay mbokam ñepp tew ñu waxanté lu rafet ndax tay jaadu chaque instant mi ngi ci téléphone bi pour ñun bu waré occuper wu ci jëkkeeram bayiko pour réseau bi kon tay jaadu ñu def un petit geste jëkkeeram xamna ñim koy défal ay gor lañu geste yoy aussi amna fi machallah vraiment réseau bi aussi défar nañu sen cachet bop mo nek ni sur la table réseau bi légui amnañu suñu cachet bop ci lañuy liggéey parce que réseau lañu dañuy joggé ci informel bi dem dañuy formaliser lepp luñu liggéey mu génn ci réseau bi suñu cachet bi lañ ci def ñu xamné réseau imsek liberté 6 moko def réseau bi légui amnañu suñu carte de membre réseau bi ñun ñi ngank réseau bi dañuy jël carte de membre yi jaay ko suñu ay nit muy dugg suñuy caiss ndax mo ñuy sukkali biñ toge ak DG néna ko ñewuñu fi pour ñaan la réseau imsek liberté 6 ñaan kat togu fa ay femme yu door war ño fa tok gëm sen bop lu leen sen ñak mayul soxla wuñu ko waye nak lepp luñuy sukkali suñuy gox imsek duggal na ci loxom kon nak liñuy démal suñu bop ñun vraiment mën nañ ko liggéeyal suñu bop buñu jaayé suñu carte de membre yaatal la muy dugg suñu caisse nak désormais car les reçus yi ak yépp mi ngi fi ñu xamné non lañuy doxé benen bi moy dañ na ñëpp nañu indi sen photocopie carte d'identité photocopie carte d'identité bi mo gisé ñu laaj ko réseau lañu té du réseau bo xamantene vraiment tiaxan da ko taxajuk ay nit ño xamné bañu togué di def développement ak légui man ma ci gëna néwlé ay att té xamna fi may tek sama tank ñu bëgg nak réseau bi am doolé motax légui ni dama leen di xamal né réseau bi day am récipicé bopam day am kayitu GIE bopam réseau imsek liberté 6 day am kayitu GIE bopam nako ñepp xam tay lañ koy jël photocopie dans la semaine dinañ ñu indil kayitu GIE bi ñu tek ko sur la table ñepp xam na ñun fo taxu ñoo juk mën nañ démal suñu bop nak waye yalla daf ñu bolé ak imsek
kon nak bu défé ci ñun nañ ko wone ko jox nako ñu jara jox lolu dal moy information yi ma fi bëggona joxé ah biñu financé nak ba paré ci jey taxaw askan bi dañu diggé won ak insec té diggé bor la dañ leen né won dañuy liggéey ci calabasse kon buñu ñëwé deuxième rencontre day jaadu ñu commencé liggéey bobu vraiment xaaliss bi bañ ko soxla jot nañ ko ñepp ñaan nañu yalna yalla nangu ñaan yépp ñu bëggoon nak désormais ñu xamné calabasse lañu ubbi parce que tay ji maire aram suñu xarit général dafa wëra ubbi calabasse bopam ay da mbot da koy ubbi man pareillement hawa jami tok da koy ubbi ñeneen ñi ma ngank tamit dañ koy ubbi bu ko défé ñu wone traçabilité na ñun ñoko waxoon kon ñu ngi ci ñu xamné aussi désormais ku ci nek bo ubbé ci say groupement femme yi ngay ubbil seni compte da ngay japp né sa ay calabasse lañu nga noté ci sa calendrier nga sa agenda xamné yow kat fi premier financement amone nga temps de calabasse dem nga deuxième am nga temps yu ci yokku té ñun xamna né mom dina ñu yokku ba mu jaaxal ñu inshallah rabbi budé yalla rek mo fi né seigne babakar mé di suñu mam ci barké seydi hajj malik buñ fi togaaté déwén ñëpp dinañ xamné réseau imsec liberté 6 ay ndanaan rek fi tok man xamna limay wax gëm nako té dama koy dund té loolu la ñëpp di dund machallah moussa digé bor la ñun ñoko digé won té ñun luñu génné suñu lamine bi dañ koy pratiquer machallah kon ci calabasse inshallah lañ fassiyene taxaw ba buñu togué bay évaluer wat di nga xamné liñ la digoon def nañ ko ci katanu yalla ndax compliqué wul newuñu compte bu len ubbi rek ngeen ubbi ko calabasse non lolou day compliqué té jigen ñi duñ ko nangu mais dañ né point focal bu nek na ubbi ben compte calabasse am et lolou c'est très normal parce que lebal nañ ñuko nak kon nañ ko def bu ko défé buñu défé suñu calabasse yi le lendemain ñu dem def ko ci compte bi buñ ko soxla ñu jël ko bu tombé ak remboursement dinañ mëna jël fofu duñ ñu xaar xaaliss yoy dem déllu wat tek ko fa calabasse nak dina len léral wa imsec pour mu leer parce que waxtaan day jaadu ñu waxante deug calabasse boko teyé ba tabaski dang koy toj parce que nit ñi ay épargne lañ ko def tabaski bu joté day jaadu nak lu nekkon suñu compte yi day génn parce que dañ koy toj reprendre ndax nit ñi mom lañuy dimbaliko ci tabaski kon buñu défé ci compte yi fofu xaaliss ba ngeen xamné mi ngi fa ku ci nekk période bi nga wara toj ah day jëli xaalissam mais ku melni man jour bi may toj jour bobu lay reprendre ñun duñu noppal jour bi ñuy toj calabasse bi jour bobu dañ koy nat kon day delu wat fofu té ñun ñëpp non lañuy liggéey défé na méthode bobu war nañ ko mëna appliquer ndax compliqué wul ñun suñuy calabasse dañuy am ño xamné dañuy am seen problème personnel défé na am ngeen fi cédé légui ñaar ñew nañ fi nit ki fu muy denk xaalissam bu amé soxla fa lay dem waye bu ñëwé bu ko nénal li jëntiko man ci suba ñaari nit wax nañ ma ay ka yo xamne liggey mo len taxa juk de dañ ne sen mbar yi ñu doon jaay ngelaw li moko daanel ñaari fan yeb jaay ñu dañu soxlo som bi pour défar ko dama len jox rendez-vous tay ñu ñew ma jox len ñom ñaan ñep ñu dem parce que rek dañ fi denkane sen xaaliss so len ko joxul sen xel dina ñaaw kon xaaliss yi buñ ko dencé tamit ñu am nit ño xamne dañu am ay problème yo xamantene c'est sérieux nañ len ci jappalé lolou moy femme de développement femme de développement yaay fall la koñ bi nga dëkk ñëpp dañu wara xamné yow borom yërmandé nga ba boy réré di laaj ta sax kër diiw adresse bu baax bi warna téggu sa der moy ki nga jëm kërëm aka baax man da ñëmé nako man kalando yi sax boko duggé di ñëw sama kër ñu né la yaang jëm kër mère bu baax lolu moy suñu adresse nañ ci bayyi xel ñi ñi dëkkal nañ leen di yërëm nañ leen di accompagner wala des fois nga bot ño xamne dalay woor ne ki limuy wax du deug waye si kaw wax ñak deug gogu tepp na 1000 keur ñew pour wax sé ci ko sa keur kon bul chercher ndax ki cherche rek trouve jappal na sa dom mo ñew tay si yow wax la bo jëfé ak mom wali gor respecté wu ko su boba mën nga retirer ndax lolu nak moy suñu mission né ñun dañuy jiyat kon nako ñepp bayyi xel diko doxale diko jëfé ah ñu fexé aussi moyen yo xamné imsec dina ko yaatal ba nga xamantene ndax tay suñu tour bi egg na fo xamne ndax suñu émission yépp mi ngi jaar ci RTV ñi ngi ni jakarlok ñun xébaluñu suñu dara
par l'intermédiaire de Assou Diop Diagne. Lépp lu ñu xewlé ñu bayi sen lépp ñew ci ñun def ko nak ci réseau yi ba ñepp ñu xam man sama téléphone bi noppaliko tour ñepp ñuy wo di demander crédit légui légui ko am xew ñu commandé ko ay tissu légui lamay laaj xaaliss maniko demal compte demal insec nga ubbi sa compte nga def liñ la laaj nga demander crédit xam nga bu ko défé dina ma laaj wo su boba dina mëna wo Moussa ma wo benen gisé nako ah koku kat ci réseau yi lañu gisé dafa demander temps. Et c'est urgent. Luñ ci mën nañ ko def lolou moy liguey bi kon nañu jappalé insect té yalla tam ndax ño fi né nak man dé bima soxla nimbal man may mëna ci xaaruñu ma wo len suñu xaaroon ma len di wo duma wo kenn man yalla la yaakar bu waccé ma wax ko samay doléance man vraiment si la len gis ñu ñew duggal sen loxo def lo xamantene as gor lolou la sék ak gor motax billahi wallahi taala insek fuma xamne dina ko yobbu ci kanam man bañuma ci dara dina ko def te dina fa egg inshallah rabbi parce que nak ndimbal fa ko nit soxla ma tollu ay temps yo xamne duma nelaw mu meñona metti ñu waron xaar sama coup de fil haaruñu ko ñu defal ma lu reuy kon nak day jaaduma delo lu reuy may sante yalla nak bañuma defé présidente réseau insek liberté 6 ñima fi nekkal ci réseau bi ñepp du ay nit ño xamantene dañu dox dajé ci mbedd dañu yagg té lu yagg dëgg la ku ci nekk xam nga sa jikko morom maam biigé mi tok sama wét ño bok carte de concertation du rafet rek lañu séx dara ñaawul té mënon na ñaaw wayé xamanté nañu dafa rafet mi ngi ci formation yi barki dem lama formel sama nit luko waral réseau insec liberté 6 kuna di dafa xam ni tok sama rakku bop bima toge ne réseau bi ah yow li mo jël engagement wu defal ma lepp gennewuma defuma congélateur bala ubi jël limu soxlo dem ñew tay indi ko wa lool yombana yombul suñu rakka ngi ni suñu dom Assou Diop Diagne tay dafa am dejj tay la saraxsi daf ko fa bayyi ñew kon ci limu ne deug la ci mom suñu yaay ngi ni mënon na tok buñu paré tégal ko compte rendu parce que lolo am ci réseau yépp dañ nan ki mak la nañ ko bayyi buñu paré mom bayyi wu ko ak ñun lepp lu koy yaatal mère aram ñaay mi ngi ci hawa ja mi ngi né hawa ben kalabas la amon mi ngi ci ñett tay ci suba la xey nan ma doy na manako doyul kon xam nga koku mi ngi liggéey ah ayda mi ngi ni tok sikap ñepp xam nañ la xamé wuñ la tapalé ya nga liggéey sa liggéey tek ko ci fulla bokku ci réseau bi nak tek ci fulla ak fayda kon ñun ñëpp am yaakar suñu biir cheikh labba dañu changer directeur seen liggéey bi changer daf ko joytu ba légui ni mi ngi may wo diko joytu momit ku dem biscuiterie do rous kon ñi ngi sante yalla Moussa jappal na da réseau bi fi ay ndana na fi dajé machallah man may ki ci gëna tuuti may gë ci ci gëna neew lim leen mëna apporter japp leen lolu kon yalla na yalla def jamm yalla may ñu ñu égalé ak suñu sago yalla bayyi ñu nak ak Ousmane Thiongane gis nga bëggante du xaaliss ndax liñ nane xarito kenn du ko jënd mbeugël kenn du ko forcer xarito kenn du ko forcer da ngeen di dox ci yoon bi ngeen xamné li c'est sincère rek yalla bolé leen lolu moñu bolé ak Ousmane Thiongane mu tégal ñu suñu loxo nak ay nit ño xamné vraiment metti wuñu neex na ño defantel ño fi tok tay ji Moussa ñun ño diggé won kalbas ah vraiment defena dañ koy mission accompli bind leen lolu benen bi moy Moussa ngeen xamné nak réseau lañu yor ñun réseau bu démé bay dem di wuti kayitu GIE fowl réseau bi femme yi fi nek ku ci nek da nga am sa métier Moussa mam bigé ndaw formatrice la waye day jaay ay dem boj me tok sa wet couturière la yoré atelier sama rak ji tok couturière la commerçante la en même temps Assou Diop Diagne commerçante la hawa jame mi ngi ci commerce bi day dem Mauritanie di ñew di indi lu ne Cheikh Aram Diaye xana légui la ko nit ñi sonal rek togaloko mais da dan voyager di ñew nek ci marché bi récupérer marché HLM yépp vraiment marché ba mom moko jël bu ci campé femme yépp mo len di lebal xaliss ni ci xaliss bo xamné gennewul imsec mo amone convention fenen ak ñenen
Mais bimu duggé IMSEC le résilier convention yoy yep japp IMSEC kon nak Moussa ay liggéey kat ño tok fi ay liggéey kat nak bo jëlé rek yaakar né da nga len jox ay financement wu 200 millions 300 millions ñom dañ ci bénéficier wu yaangi djoum ñun déjà man néna la sank lima yor ci compte yi ma wara ubbi ëpp na 60 té 60 yoy yep ñi ngi defon sen yaakar ci xaaliss bi ñu yoron mais maté wuko 60 groupes rek la mëna jox Moussa kilifa gu day na man jox 60 groupes buñu déggé 300 millions dañuy défé né xaaliss bari la mais boko tassé da ngay xamné bari wul hébuñu ko nak parce que premier financement nga am ci lolu hein ah da ngay sante yalla mais comme dañuy waxtaan té fokk ñu leen di wax suñuy doléance ah dañ leen di wax li ñu xam gis nga jigen bu andé xew di liggéey nga bëgg mu def lo xamantene day kawé sa ndjort dang koy dimbali ci famu né néna la fi ma tok damay jot ay coup de fil yo xamantene nit ki du la neub bopam comme nit ki bu la neubul bopam c'est pour nga waxal ko la damay wax li fi né ay yaay fal lañu ay mère de famille lañu ay soutien de famille lañu parce que nit bo nekké ak borom kër mu libéré la nek la nak bayila nga nek ci mbéd mi di taxawalu suba ba ngor day jaadu bu dugalé loxom ben ci kër gi nga dugal 10 wan ko né limay liggéey li la jur motax kër gi dama koy buxanté ak yaw ndax loolu lañu gëm kon nak Moussa réseau bi mo né deug la yéna ngi financer suñu ay groupement mais réseau bi mo né ay femme yuy liggéey ño fi nek soxlo luñu liggéeyé parce que nit ki bo len liggéey buñu liggéeyul duñu am conscience tranquille ñu bëggoon IMSEC financer réseau IMSEC Liberté 6 loolu lañu wax xébaluñ len lu ngeen ñuy jox ñun boudé 100 francs buñ ko sédo dinañ xamné réseau bi moko mom réseau bi di fay parce que réseau bi ubbi na comptam nak réseau bi dañ na salam aleikum xaru len ubbi comptam commencé fa duggal xaaliss tek ko fa kon nak ay liggéey kat ño fi tok ah muy yobante bu réseau bi yépp yobante won jaarale ko nak fiñ ko wara jaarale kon day jaaduma wax ko lolou dal la amone sud lo xamé dina ko wax bëggon nak yow Moussa Ndiaye ñu tek ko sa loxo nga tek ko ci loxo mor xulé mu yek ci kaw dinañ ko jot inshallah inshallah ñi ngi sant ñep di gëreem ñep di gëreem wa RTV di len ñaanal ngeen yok ba yek ko machallah sekk ngeen ak ay gor xamna ñun ko bañuy tambalé ak yeen lañ tambalé lepp lu ñuy def ñun ak yeen ak ci dem inshallah yeen yalna yalla laf ciat muccol ñu musol ñu ba bay ñu égalé suñu sago vraiment contanta waaw salam aleikum wa radio des femmes IMSEC Liberté 6 ñu ngi nuyu ku nekk ci turu max sandam di len massaw choono parce que ñepp xam nañ ne ak période bi ñu nekk ak covid bi déplacement yi metti na té téréwul wax dëgg yalla ñepp bayyi seen soxla ñoo féké réunion bi kon lool day firndel ñaari mbir rek que lu len ñor la lu len intéressé la parce que su dul won lool ku nekk tok kërëm donc vraiment ñu leen di remercier ci lolu di wax rek bala ñuy commencer di leen jotale nuyo directeur général ndax mom lepp lo xamne ci réseau bi la yek nako té su sañon lepp mu féké ko di wax né aussi directeur de caisse bëggon na fi ñëw mais ñepp xam nañ né ak début d'année bi réunion dafa bari ñu ngi ci budgétisation yi nan lañ wara liggéeyé 2021 yoy yëpp nek ay galancor yo xamne tan amul en leen wax may mëna sax gëjna dugg ci réseau bi parce que temps yi wax dëgg yalla réunion dafa bari di leen jotel tam nuyu wa agence bi yëpp so leen xolé ma ngi andax monsieur sec moy responsable gisewu agence bu gisewu Liberté 6 Babacar Wadj waron na fi nek moy responsable gisewu yof waye mom bi dafa am réunion direction waxon na mëna su ci xajé dina ñëw mais ba sank bi ñuy déggo dafa am réunion ki nga xamne moy responsable gu sebu wakam dafa nek congé dafa xaw febar moy masakan motax ñu fi motax wax deug yalla ñom ñewu ñu mais bëggoon nañ ñew parce que luñu ñor la ah di wax rek niko may mëna waxe xam nga yalla dafa dogal bi ñuy taxawal réseau bi copte ay nit wo nit ñi ñew ñu defal suñu bureau lool barki dembo ndjay la am nak wax deug yalla luñ ci waxon am lu jéggo yuñ tégon motax mané won sank day bax ñu def bilan bu ndaw ci li ñu jotta réaliser parce que du lu ndaw ndax biñ taxawalé réseau bi ba yalla dogal may mëna ci jité ko ah dañu waxon né nañu ñëkke ci formation
amna bobu sax nit ñay wax mais ñu nan ah wa ba imsek mom ba li ñuy wax loolu lañuy def ñu def ci formation pour wax réseau bi réseau des femmes def rappel historique bi fatali lan moy rôle am ak lan lañ ci sentu je pense que ñi fi nek yeuf féké won nañ ko directeur général déplacé wul bopam woné na li lu ko ñor la féké wax ngeen dégg mo am nak ay engagement ci lu bari ñu waxon ci parce que li yeb day matériel mais mëna mëngo doon wax li ñu waxon ak xalaat bi ñu am ci réseau des femmes mom lañuy commencer di matérialiser té yeen gatché ngalama réseau des femmes imsek liberties moko ñëk taxawal xamna sank dafa faté wax né tiji nañ réseau des femmes imsek liberties vente ndax lolu bokon na ci objectif réseau bi ndax dañ né won réseau bi nam femme yi ñu bëgg ligéyal parce que lolu imsek depuis ay jamono rek femme yi ñu bëgg ligéyal dañu bëgg ñu leen di organiser sous forme de réseau mais mu doon ay femme yo xamné aussi dañuy jaayante seen biir di échangeante ay produits di def lolu yëpp lolu ci objectif réseau bi la dañu waxon né tam réseau bi dafa wara nek une force de proposition maymuna moy li ngay def ni nañu ah liggéey bi de ni ngeen koy liggéey ñun japp nañ ne li de so leen ko ci yokoon dina gën li so leen ko ci wañé dina gën suñu défé won ni dina gën ñu dëglu noté yéggal ko ci kaw su ko défé ñu tenir en compte yeen seen préoccupation ak seen bëgg bëgg kon maymuna yi nga ñu wax noté nañ ko té inshallah dinañ def le tout pour suñu kilifa yi dinañ ci jot lool nak c'est tout à fait normal ñak bañoon def lool mo ñuy jaaxal ñak bañon def lolu mo ñuy jaaxal donc tank yeen ngi koy def day gëna dalal suñu xel di wax ne bokku na tamit ci réseau bi xëjna ñu dinañ fa yeggi moy dañ waxo ne war nañ mëna dem sax bay organiser ay foire lolu bokku na ci def na maymuna lolu rôle bu important la bëss buñu togé bañ ne réseau imtek liberties moy organiser foire bërepp nangam ñom maire bi ge ñew ku nekk indi def exposition lol wax deug yalla dina don lu ñu neex dina don lu neex directeur général kon lol yeb ñu waxon ko nak am lu bari lu ñu waxe won ñu waxat diko répéter directeur général wax ko ñep degg ko ñu ne ñun suñu priorité réseau des femmes la su jigen ñi nango and japp réseau bi liggéey won ñu lu ñu dol xaal bi su ñëwé man ñom ñoy sama priorité ci ñom defna lool la waxoon defna lool la waxoon defna ñëpp tok né ah né lool de man mako wax ndax dafa am na ñuy liggéey ndax lañu remarque né jigéen ñu doon liggéey baaxul dañu bëgg ñu ñuy liggéeyal jamono ji ñu maîtriser seen groupe ndax lañ leen di financer crédit andax ñom ci formation en éducation financière nak lañ wax parce que yeneen formation yi nak du suñu spécialité mënuñu ko motax mama bigue su fi nekké mom tamit limu wax dañ ko suñu proposer parce que ñun da am luñu mën ak luñu mënul ñun ci walum gestion du crédit nan lañuy def ba jigéen ñi di épargner hein nan lañuy organiser seen groupement gestion administratif yoy non de yalla amna luñu ci may té dama né imsek dafa tann kenn spécialement moy monsieur Kandé may wax au passage bu gën na ñëw pour muy dérouler formation yi and xeex ñun pour jigen ñi gëna am outil yo xamne dinañ mëna régler seen ay dépenses ak seen affaire crédit si ni mo gëna ñongé ñu am transparence loolu mën nañ ko def nan lañuy défé ba mëna gérer seen crédit ba mu muccu ayab nan lañuy défé ba mën di épargner bañ di xamé lan moy épargne ak lan moy crédit defna amna formation ñu ci dérouler je pars sous le contrôle de madame Diagne defna première formation biñ def sur la gestion du crédit et l'épargne mom lañ ko défal donc loolu suñu spécialité mën nañ ko kon su fekkee am na si yéen ñoo xam ne wàllum transformation nan lañuy defaree savon affaire yooyu am nañ ko parce que ñun dañ doon fay ay spécialiste pour ñu defal ñu loolu def naa loolu mën nañ ko si boole pour mu nekk gën parce que foog ñu jàngal leen nan lañuy defaree produit yi mais nan lañuy gérer seen xaalis ax yooyu yëpp ñu jàngal leen ko pour su ko ñu mën a téye seen activité loolu yëpp bu si manqué rek si tasaaroo lay mujj kon man dam naan on est ensemble dans cette affaire là lolo ñu yittel biñ ko waxé nak dafa am luñ ci def parce que formation yi tay rek ma ngi def bi may ñëw réunion dama def genre bilan
so xolé def nañ 11 formations 11 formations biñu jëk def ñu ko def wax ndembalu jigen je pense que ñu ko def le 27 10e mois 2020 ñu défone chaîne de formation éducation financière gestion des dettes de l'épargne défalé aussi produits digitaux UBS yi def ci formation def nañ and bolo mu nek wakam bu collé diawara défal nañ ko formation le 19 2020 mom lañ jëk défal formation après ndembul jigen ñew pour moi pour bilan bi rek def nañ aussi réseau des femmes libertis def nañ formation biñ défé rappel historique du rôle du réseau des femmes xamal len réseau des femmes lan la ah waxale aussi ci gestion de crédit épargne falé len fekk nak produit digitaux yi ñu and sé won nak kandé ba Ousmane suñu directeur général fekké ko def nañ formation ak fadis fadis moy groupe madame ba moy la vice présidente ñu ko défone le 10e mois 2020 def formation ak sensibilisation ak afet nga xamné suñu yaay bigué moko jité le 4 décembre 2020 monsieur kandé fekké ko def ak fena moy femme unie pour le développement def ak ñom ñetti formation le 14-12 Fona bu Grand Dakar def le 11-12 Fona bu Grand Médine ak Fona bu Grand Dakar ñu ko def le 14-12 2020 formation li ñu mujjé def moy cérémonie de lancement ou financement j'ai taxo askan bi ñu ko def le 11-12 2020 donc lool yépp ay événement yo xamné organiser nañ ko and Cheikh réseau bi ak monsieur Kandé mom mi nga xamné mo yor lepp luy GPS ak même war confort IMSEC ñepp ñoo japp ci mu rafet donc lool tam lu ndaw lool wër na aduna IMSEC yépp gis na li ñuy liggéey am nañ ci yeen confiance bu baax ci walu financement tam niñ ko waxé won lañ ko défé dañoo waxon né ñi fi nekk ñepp dinañ leen accompagner seen nit ñi ñi boot seen ginnaw IMSEC dina leen accompagner financer leen ñu tambaliko ak wa fana légui la doon def bilan bi xamal leen ne joxe nañ lu tollu ci 43,630,000 wa fana moy femme unie pour l'avenir commencé won nañ financement bi ak wa afet bi nga xamne maire bi maman bi moko jitu joxe won lu tollu 18,100,000 té fi may wax ak yeen ni ñu ngi monter ay dossier je pense que ñu ngi ci ay 25 groupe yu ñu wara duggal té suñu priorité la joxe nañ groupe j'ai taxaw askan bi nga xamne dañu am ak mom convention té après réseau bi lañu am ak ñom convention duggal fa jox ko enveloppe 300 millions jox ko lu toll ci je pense que 300 millions manké na mais 296 millions lañ joxe ci xaaliss kon ci digënté bu ndaw amna luñu jotta def ak wa GIE ndimbalu jigen ndax ñom dañuy fatali ne ñom biñuy xamanté avant réseau bi la biñuy xamanté dañu am financement bu dox ci digënté def na 4 millions 800 suma joomul ñomit ba tay bi may joggé Libertis seen ay nit ñu ngi lay monter seen dossier pour wax dëgg yalla janvier biñu nekk ñu financer leen kon so leen sétlo ci tambali ba groupement yi lañu amone ku ci nekk amna luñu def ak yow and mbolo taxawu askan bi afet ndimbalu jigen fena afaya ak fadis fadis may rappeler na ñom ba légui ñu ngi leen di lebal ndax revolving lañuy def ñom yag nañ ci réseau bi sa ñu seen membre yi jéxé ñu koy renouveler ñom ba légui ñu koy avancer afaya tamit def na su yéxé ci ñom la yéxé parce que madame damay bëgg tank man jaayen la nak damay bëgg lepp luma wax rek makoy tank yalla ak may dund makoy def afaya yaakar na ci ñom la yéxé parce que ba légui mom xamna ouverture compte yi mu ngi koy programmer ak sec suma joomul suba la bëgg ubbi compte yi ñu def li ñu waxante ak mom président foko nga noté lool ndimbalu jigen néna la monté nañ dossier yi fana dossier yi dess bari wul fadis ñu ngi koy lebal afaya and bolo may mëna xam nga né ñu ngi liggéey ak la présidente collégiawara pour vraiment joxe financement yi kon so xolé ñi ci andal ñep ku ci nekk ñi jox nañ leen ñu ngi leen di waya doli ñen ñi ñu ngi ci procédure ak ñom té ñoy sama priorité xamna priorité mom ñep xam nañ né ñoy li priorité tant que ma ngi koy gis muy doxé ni man ñoy sama priorité damay taxaw ci taxaw askan bi rek parce que lima leen wax tamit def na demb rek ma ci dikku ci présidente
té wax nañ xeex mor xulé ba paré lolou taxaw la dañ né dañuy évaluer mois de mars parce que xam nañ né ga 300 millions reyna ci déggine mais xam nañ né ba légui doyul ñëpp mais nak effort bu reuy la parce que man defna maangi dogo signé jox nit enveloppe 300 millions bari wul lu makoy gis mais xam nañ né tam yeen yeena tollu nonu ku tollu non tam ñu défal la nonu dama né marche inshallah suñu évaluer évaluation dafa am ante defna lu ci lool lañ wara liggéey suñu évaluer lepp jaar yoon avril ñu tambali wat financement yi loy mom defna sek mu may dégg directeur de caisse xamna lim koy wax ciongane xamnako parce que liggéey nak day bax nga dox touti évaluer xol lan la xam li pour continuer mais dafa am nak té may mëna wax nako lo xamné defna madame diagne wax nako mo tax ñu wax calabash xam nga ñun dañu bëgg ñuy liggéey dañ waxon né sax kep ku amatul système calabash ñun jarul ñuy liggéey ak yow suñu gënalé wala ñu waxé né kep ku am calabash buy dox yow yaa suñu priorité masalan suma ñëwé gis né may mëna mom amul ay calabash mom lepp rek lay def ma gis mam bigé mom day lepp di épargner wax deug yalla ki di lepp di épargner koku lay lebal parce que koku day ndax épargner bobu day am lu muy firna day woné né ñi ni di lepp ci banque bi ñu ngi am nañ seen activité mu ngi dox ba am nañ lu ñuy denc ci banque bi xawma ndax nit ñang may dégg lool c'est très important motax ñu né ñun ñi ñuy liggéeyal bëgg nañ ñuy épargner suñu épargner nañ ko duggal seen calabash parce que sumay évaluer mars damay taxaw né maire Adam Ndiaye groupement yi lebal nañ leen tant de millions mais ñom de li lañ épargner ci ay millions wala li lool dal na xel koko wax mu dégg ko mais ko xamné lepp rek mo la indi ci banque bi day xawa doy war nañ changer liggéey yi baaxul lool moy importance calabash parce que nak IMSEC institution mutualiste d'épargne et de crédit épargne et de crédit dañ ne nit ñi dañ leen di lebal mais nañuy denc kon denc bi daf ci am solo man damay xalaat sax man suma xamoon ne par exemple dama jël exemple que calabash bi chaque weer dina fi dugal temps ma defal ko ko DAT loolu tam maa ngi siy xalaat si yéen la dépendre su ko defee ñoom dinañ si am suñuy toj comme may mën a ni mu koy waxee dinañ si am intérêt bu ñu leen siy tegal ah loolu gën naa neex mais loolu nag day fekk ñu xam chaque weer dinañ joxe lii ñu xam ne DAT suñ ne su 10 mois la wala su 6 mois la suñ ne par exemple 100 000 par mois ba mu mot 10 mois mu nekk 1 million ñu xam ne taux d' intérêt bi lii lay toll ñu jox ko ko kon loolu yëpp ci ay xalaat la te lañ ciy wax lañ ciy def def naa bi ñuy tàmbalee dañu waxoon ne ñëpp ñu ngeen di lebal koo leen di lebal fexe leen que soo leen ko lebalee soo leen ko joxee si xaalis bi ngeen ne ko obligatoirement day bokk natt parce que natt yooyu xam nañ ni mu demee loolu la femme yi di def day bokk natt masalan soo jëlee groupe 15 taxawu askan bi 15 personnes yëpp nga lebal leen dañu war a bokk obligatoire natt boo xam ne dans 10 mois wala 12 mois lay jeex mooy nattu tabaski ñuy wax yooyu loolu nag dafa am njëriñ ci yéen am njëriñ ci ñun xamul tax mu am njëriñ ci yéen ñi ngeen xam ne yéen a jiite parce que comme ni ko may mën a waxee façon nit bu ne ngay gis mu ñëw sollicité la mënoo ko bañ waaye soo amee koo xam ne dafa doy waar te xamoo ko ndax nit moom kenn mënu ko xam su bokkee natt 10 mois natt pendant 6 mois gisatoo ko xëj na soo jëlee nattam fayal ko li mu dese xëj na li siy def du bëri du la sonal du métti kon li ñuy wax nañ xam ne seen intérêt la parce que li yàq réseau yi wala groupement yu bëri loolu la def naa am nañ ci expérience mais mu ne xam na li may wax am nañ ci expérience te nag nit soo jaaree si yoon ba jàll fa am gàll lu bëri lu la gàllankooroon da ngay fexe lu si bëri nga fexe ba mu la dalati kon loolu si pexe yi ñuy teg la loolu te c' est très important kon man damay leen man dama naan jeu taxaw askan bi maa leen di jox rendez vous mars yéen tijji calabash yi tijji compte yi suñu évaluer ba lépp jaar yoon ñu continuer financement yi te directeur xam na li ma wax dégg naa ko Aïda def naa loolu la mais wax ne sax am nañu commencé tijji calabash yi may mu commencé na Pauline ñëw na foofu ba tijji ba dugal fa 100 000 def naa sec ci maire Adam la bokk ndimbalu jigéen ñëw nañ fa tijji ndimbalu jigéen ñëw nañ fa tijji seen calabash mais Aïda Mbodj waxoon na ma dina fa ñëw tijji xëj na sama ginnaaw tijji na wala intuit mais li si am gën a am solo mooy tant que ñun ñoo ànd affaire tijji na boobu amu woon information ba
tant que nous avons de liguer té yeen yéné sama priorité man dama wax lolu man Moussa Ndiaye man ma jot xaliss chef d'agence ñu jox ma xaliss fi dal sama xel la koy def dé fu dalul sama xel dum ko fa def wax ji lérna fi dal sama xel dal la def sama xaliss té man dama japp né réseau bi suñ tijé ay calabash lolu dal na sama xel ma jël xaliss bi jox len ko ñu and di liguey ñepp gis li ñuy def mu nek sen avancement nek avancement imsec nek sagu ñepp nak sagu maymuna en tant que présidente sagu réseau bi sagu agent yi fi liguey yépp ci imsec agent liberté mu nek suñ dam parce que nak dam da neex li ngeen def ni directeur général da sé content té maymuna xamna lolu yeen xam ngeen lolu mom sax da ko waxal bopam né lima bëggoon ci réseau ci agent liberté la ko gis fop fu mu jëm da nan xol len ci li wa réseau liberté li ñuy def parce que lolu lañ bëgg ñukoy def parce que ça fait 3 ans mu ngi ni muy wax réseau liberté mom moko mo def lu niru li mu bëgg té néna sax dess na parce que war nañ organiser foire madame Ndiaye def na lolu la donc rek même na do léñas dégg nañ ko xëjna suñu paresse yi rek réseau bi aussi yeen yeena ñuy wax nan ngeen xalaté nañ leen lebalé parce que nak lewal len ñu rek xawma ndax ay 1 milliard ngeen soxla xam nga so lay walaay 1 milliard mané len man awma 1 milliard ah même na so lay walaay 1 milliard mané la ah may wone man né awma 1 milliard nak waaw wa légui nak so lay walaay lo xamné mën na ko mané mën na xam nga man nak damay wax lu ba mën mais da li am solo moy li nga wax dégg nañ ko té liñ ci am xalaat biñ ci am sax moy ku si nek au-delà ni parce que xam ni dinañ yaakar ku si nek dal su amé activité mën nañ ko financer su dé tam da ngeen bëgg ñu financer réseau bi da ngeen ñu wax ñaata ngeen bëgg ñu financer réseau bi ñu xol inshallah mën nañ am solution parce que biñu andé ba légui rek dañ may poser rek ñuy wut ay solution tant que ngay li rek ñu jéma wut solution suñu amé solution né len mu ngi nonu fi amul solution né la ah ñun li lañ ci mën li lañ ci mënul donc and deug lañ and mo lal li yépp mo tax suñu woté ñëpp and may wax ne na ñepp jappal rek te xamne man mom lima wax mom samay engagement yi ma jëlon yalla ngi may sutural yalla na ma yalla ko ne sutural ma ngi koy respecté kon réseau bi tamit engagement yi mu jël nako def pour ñu avancer comme niko may mëna waxé parce que ñun ni ñu bëggé liggéey sank rek ma ngi koy bind ñett li dañuy financer bëgg nit ñi di épargner di def tam formation kérok buñu défé réunion 5000 lañ niko wax ñu ndax bëgg nañ chaque wèr gisé bu nek ñu défa ñaari formation wona kandé né ko na ma défa liste des formations yi nga xamné mom da koy déroulé dina ko duggal ci groupe bi ku ci nek formation bi nga bëgg nga def état des besoins ñu japp ak yow dat défal la formation waxna kéro ma ci agence def madame Diagne mu né ma leadership yoy mané ko vous nous proposer liste formation suñ ko ci duggalé so leen gisé né bëgg ngeen formation bo xamné amusi da ngeen di wax na ñun bëgg nañ def telle formation su ko defee ñu xool ndax kande mën na ko def su ko deful it ñu wuti ku ko mën a def ñoo def ko loolu moom mooy liggéey bi ñu bëgg a liggéey te def naa loolu suñ ko defee ku ne dina si yokk wàllum savon yi ni ñuy defee yooyu nga xam ne mënuñu ko nag yéen a ñuy proposé ne bëgg nañ def lii comme ni nga ko waxee may mu ne ma jël ko ne directeur ñoom dañoo am ñuy formal nit ñi si nan lañuy transformation parce que si liggéey bi la bokk nan lañu defé transformation lolu am nañ ay spécialiste femme réseau imsec liberté dañu bëgg ñu former len ci ma jël affaire yi yobbu ko ci directeur ne ko defal len ko parce que nak directeur mom jamono ji so len ko laaje lolu da ci sawar parce que lolu moy vision réseau bi lolu moy vision bi dañ bëgg nit ñi développer sen produit bëgg nañ sax ma nga gis produit mais yi may gis fi ni mo am visibilité mën ko yobbu Auchan xawma fo len ci tollu produit war na mën di yegg Auchan nak parce que gis naa ay produits yoo xam ne c' est après la même chose ñun suñu demee dañ ko fay jënd te peut être foofu lañ tàmm mu ngi noonu li may wax leneen nag mooy am na aussi lu ñu tàmbali woon yéen mun ngeen si liggéey imsec dafa def ay collectrices soo leen xoolee collectrices yi ñu jël yëpp wakaam li ñu bëgg a def laaj nañ la proposé nañu Libertis maire Aram def naa am na loo ñu proposé CV la ñu xaar madame Diagne jox na ma ay CV yooyu tamit sama priorité parce que liggéey bi nag dafa yaatu ñooñ tamit man tant que ñu ngi mën liggéey boobu ñooy sama priorité beneen bi mooy ñu def lu ñu tuddee agent care externe mooy ñi nga xam ne dañoo am
nan lañ tuddu sax ñi def transfert d'argent wala genre yoy wala ngeen xol ko len wolu fi ngeen nek ñu lekkolo IMSEC pour fof ñu mën fa def ay dépôt def na maymuna amna hein waron nañ fi ñew tiji ko sax bientôt ci janvier bi xamna dañ ko tiji ci maire bi ge so amé ko proposer ñu wax nañ ko wa afaya so len amé ngeen proposer ñu pour ñu def ko parce que dañu bëgg IMSEC djégé et sociétaiream ñu ngi bëgg def partout au Sénégal so len ñu proposer inshallah su matay yoy en tout cas lool tam yeen ci priorité ñu ngi len ci deglu pour guissé externe moy soudé lé mën ngeen di verser fofu sans pour autant ñeu IMSEC ñu koy défal may mëna ñu koy défal lool tam def na ñu ngi ci and ak yeen bëgg nañ ci def lu bari yeen lañ ci deglu vraiment réseau bi dal ñun yéene biñ ci am dama wax ne sax bien vrai que nak lu bari amna luñ ci def mais dam ne yegg guñu sax defaguñ sax 50% donc vraiment lool lay teje sama cadeau yi ñu xamne rek niñ ko defé ni maymuna lool motax ñu créer réseau bi doléance yi lool lañ bëgg dañu bëgg ngeen ñuy wax li baxna li bonna défé len ni taxawé len ni liggéey len ni ñu yobbu ko suñu responsable ñu corriger bëgg nañ aussi financer sen membres yépp financer réseau bi lool moy yéene bi inshallah ñu ngi ci inshallah té dinañ ko continuer bëgg nañ aussi formation yi ñukay def ba ci formation transformation yi kon nak li dess rek moy ñu dérouler vraiment yalla dinañu yeggali fofu parce que def na ñu ngi ci yoon bi yalla nañu yalla lafal ciat ciat da gaaw da ciat mom da gaaw yalla nañu yalla sutural te man amna yaakar ci ñi fi gis mom amna yaakar ci ñom donc yalla nañu yalla sutural rek ba ñu yegg ci lool di profiter wal aussi remercier wa RTV ñom vraiment fofu ñu xewlé ñu fekk ñu fa té puis vraiment défal ñu ay reportage muccu ayeb lool tam machallah di wax né madame Diagne aussi mënu ñu ko bañ remercier personnellement parce que lepp aussi ci mom la tambalé dem né suñu première vidéo bu ñu am mom moko def té lool mo waral li yépp tamit chaque jour mo wax ko mané ko man mom personnellement sama présidente la parce que lepp ci mom la tambalé té initiative am la won nekul won sax ñun parce que dañ ko doon def duñ ko fësal suñu amé ba am bien visibilité mom mo lool mom tous personnel am la ak marketing bu mu ci def donc vraiment yow tam ñu lay remercier amuñu sa fay maire arab aussi gis nañ taxaw bi té su ko neexon mu né comme niko may mëna waxé rek tok di xaar mais fuñu woté mu ñëw donc yeen amuñu seen fay ak vraiment ñi fi tok ñep vraiment lool la sék suma amul luma faté ñuy gërëm ñep di sant ñep di wax né rek man yene sama priorité té engagement yi ma jël tank yalla ak may li dina ko def nañu gorgol xamné li ñuy tijjulo di ñax kalabax yoyu sen intérêt la sen avantage la comme nu mu nekk suñu avantage parce que yene jité té ku jité nak façon bu ne ngay jité da ngay wut ay pexé bari lool lay tejé di len sante di len gërëm waaw assalamu alaykum mbolo mi ginaaw bañu len nuyo ñep di len remercier ci invitation bi parce que mën ngeen ko def sax sans ngeen inviter ñu mais ngeen inviter ñu musatam bax trop ne ka lañu demal ñu ñep parce que c'est intéressant ñu ñep ñoko wara fekke donc lolu amna solo ci collaboration moy lu may mëna sank di xatiando di dorando bon ginaaw bu lolu wesso tamit ma ngi remercier franchement sama mama musa mo bof la sama xarit la dama may takalé parfois sax kërok néna ma sek bala nga lijeenti ni lijeenti mom manako nono yaay sunu yaay oufal ñep manako may wona na ouf ñep kum ko moy yaay wa kërok lool la ko wax wa deug fi yalla mu compréhensive 6h la fa genn 18h la genn bureau man ko wax ki sama manako dama ko yeeram parce que heure bobu amone dejj waron tok ci waro dejj bi di bureau mo def mu baye ko ñew taxawuñu wa deug fi yalla organiser affaire yi ñep jël seen xaaris ci jamm ak salam awma fayam mang koy ñaanal yalla guddal fanam yalla gën ko deugëral di remercier aussi mama Aïda mom tamit organiser bi ñew taxaw bi sék defal li defal la ba affaire yi mujjé soti di remercier ñi nga xamna ñum lay collaborer au niveau de Libertis madame Cham madame Diagne franchement mang leen di remercier ci sen disponibilité sen ouverture ak sen dynamisme bi ngeen am
yombalal ma liguey bi tegulen ma ben pression wax deug fa yalla kon ma ngi leen remercier awma sen fay bon di wax nak ci liguey buñu dem liguey comme lu mu sax sang dafa am solo moy so liguey ba paré da fay jaadu nga état des lieux nit ñi xam li nga liguey lan la donc présidente ci réseau bi nga xamné ya ko ëmb jité ko liguey nak taxaw askan bi liguey nak fadis ci 2020 bi liguey nak afaya yakkat ala bu madame diagne madame cham liguey nañ aussi dimbalu jigen bu madame diagne liguey nañ mère aram at mère aida at mère ndey cheikh laba sama maman wa bon bañ liguey ak ñom nak taxaw askan bi ñu ko au niveau de libertis du guichet de libertis ñu ngi leen financer ci 100 millions 10000 110 millions lañ leen financer Fadis bu madame ba 7 millions la ñen financer Afaya bu madame Cham 10 millions Fena 43 millions 600 Nimbalu jigen bu madame Diagne 4 millions comme nako Moussa Hassan té lo yépp ci gissé libertis la nek ci sama ndor do nek même boudé Moussa amna ci part mais man ni fa nek nga xamné buñuy désigner responsable bu ñëk man lañuy wax ba lañuy wax kenen lo yépp ci sama responsabilité la nek kon lu dess ak moy di ñaan yalla ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdullahir rabbil alamin bu duñ ci am dara lu ñu metti donc président collaboration bi rafet na yotam jappalé nga ñu lu ñu mënti wax jappalé nga ñu wax na la ko sank ci gisé wakam dama la koy waxal fi ci kanamu ñëpp parce que ba suñu bëtt xonké ci liggéey bi da nga ñëw taxaw volonté wu té lolu amna solo lolu da fay dëgël relation da fay tax nit ki am ci yow confiance am ci yow qualité kon dal di ñaan yalla ñu rembourser ci crédit ci jamak salam di ñoon di wax ci calabash parce que je pense comme niko Moussa waxe mom moy essentielu liguey bi ci lu ñuy def ni li nga xamne bo bele ñu koy liguey calabash da ci am solo président wax nako mère aram wax nako Moussa wax nako donc li ñuy wax rek moy lañ ko ubbi épargne parce que épargne dafa bok ci liguey bi épargne dafa bok ci li parce que ñun luñu bëgg tay moy ci épargne bi doxé duñ fi nekkati comme wara financer di xaar wa direction dañu andul xaaliss pour ñu financer len bo wa ñun on sera autonome ci suñu finance suñu épargne lañ leen di financer waté donc avantage bi yeen ko gëna am sax que ñun parce que bo xolé mama aram tok nañ li yag tok leen jox seen xaar donc suñu amé suñu ressources suñu épargne du taxawalu té lolou yéne ko fay bayyi kon lolou amna solo benen bi moy comme niko Moussa waxé mën nañ leen ko defal DAT su tabaski joté ñu tégal leen ci intérêt ngeen jël seen xaas revolving lay nek ngeen croupanda comme niko mëna waxé parce que lolou amna solo parce que tabaski du jot rek nga jël li nga amone ñep yobbu bayyi mu compte bi mu vide lolou baxul donc liguey bi recyclage lay doon dañuy def defat mu baña taxaw mais su taxawé rek mën na ndey gal encore kon képp ko fi tok ma leni encourager di len talal loxo ngeen ibi sen compte calabash parce que amna solo trop ta mu nek lu eden di lay nek parce que yene koy ñëk def ci réseau bi ci imsec yakarna na réseau des femmes de libertis li actuellement dynamique bi ngeen nek bo len ci jigeul imsec yene koy téy kon dama len ci encourager mama aram at mama aida so len ko mene ibi ngeen ibi ko voilà donc bu may mu jox moy les formations te lol comme niko Moussa yene ma ci meuna jappalé parce que mom dafa jël lol tek ko sama loxo donc pour mu dox yene ma ci meuna jappalé c'est à dire input yi ngeen tel ko andi c'est à dire que buñ defé liste des formations yu disponible yu ñu wara def vite fait bo la ma revenir dina meuna permettre ma sama planning su ko defé dina xamna dat sangam fi lañ wara jëm li lañuy def ma kan ak kan ñoo fay and donc lool daal ngeen jappalé ñu ci na Moussa mom tay man mayuma jam gis ngeen mom fu muy dem dirima suñu def demay ni taxan yeb 19h 18h lañuy kité bureau ak mom ci liggéey bi lañ nek chaque jour liñu wax ni tay suba rek commencé nañ ci liggéey commencé nañ liste les formations dañuy xaar monsieur Kandé mu envoyer ñeneen liste formation yi comme ça ñu duggal ko ci groupe bi ci panel bi ku nek xol par rapport ay besoin mu wax ni li la bëgg ñu xam formation date bi la bëgg ñu planifier ko donc lool man ngeen koy yombalal te man leen ci ñaan
Voilà, monsieur Mene Diapale, nous tel quoi, comme ça, nous pouvons planifier. Parce que février, nous avons démarré les formations, voilà, fin janvier. Mm-hmm. Bon, c'est ce que je veux dire, remercier encore une fois la présidente. Bon, je veux encourager, parce que je vois que les affaires commencent à changer, il y a le professionnalisme, il y a tout. Si vous êtes dans le fort, nous avons dit que nous sommes des enfants, nous savons, nous sommes des enfants, nous sommes des enfants. C'est-à-dire que nous sommes des enfants, nous sommes des enfants. Ngen ñaanal ñu yalla yombal ñu yeen wi ba mu oyef ba ku nekk gis sa bop bon loolu la amone luma ci wax di jéggelu su kaddu yi xawé deung ngeen xamné ñun mom ay ndaw lañ rek matu ñu yalla rek mat mom moy def lu mat mom moy wax lu mat donc di leen remercier encore une fois ci invitation bi réunion bi amna solo trop machallah wa salam xana di nuyo wa di ziar ñepp di contane ci tay réunion bi nga xamanté dañ nan c'est validé machallah ndax yakar nan thème ñi ci waxtane yépp amna solo hors du jour bi muy ouverture calebasse formation yi machallah question dal yu wax nañ ko def nañu bilan fin d'année bi monsieur ndjay def nako le chef d'agence ak sec maman aram aussi machallah maman bigué ak maman maymouna aussi def nañ bilan machallah fiñu toll ci liggé wané nañ ko donc di wax nañ gëna yaatal ni ko monsieur ndjay waxé rek ibe nañu 20 ans digne bi commencé nañ ko déjà té dañ koy gëna yaatal parce que bëgg nañ def foire té inshallah waxa bëgg nañ fa tollu wa 20 ans ligne mom dañ koy gëna yaatal inshallah comme am nañ visibilité maintenant am nañ visibilité bu yaatu réseau des femmes IMSEC de Bertesis bi dañu bëgg mu gëna jëm kanam donc ñuy ñaan ni nek ci réseau bi ñëpp ko am ses produits nañ koy duggal ñu échanger partager parce que légui panel bi amna visibilité bu baax dé dans le monde entier parce que produits yi nga xamné dañ koy def man j'insiste dafa nek lo xamne dafa am solo dafa yaatu donc dans le monde entier ñepp mën nañ ko dañ koy gis et puis ko soxla aux États-Unis en France wala yenen pays biñu soxla ay produits directement dañuy wo ki nga xamantene mom mo poste produit parce que numéro téléphone da fay nek ñu commander ko ci mom directement té lool yokotel ci ñu yokotel ci IMSEC on peut même organiser des fois waxuma ça national mais international yoy yep ça peut venir inshallah rabbi donc di remercier rek fi té won ñep di remercier aussi le DG Ousmane Tchongan ak le DG Kesso Simo Khoulé ak chef d'agence yep machallah donc voilà la réunion dal elle est vraiment validée merci merci à la RTV aussi assalamu alaykum ma ngi nuyu sama kilifa yi fi tok ni yep ku nek di la jox sa yegu way di rafet lu réunion bi bu baakha baakha baakh na réunion bi man limu ci gis yokute rek la nax initiative yi présidente djel machallah machallah daf ñu gëna ñaax dañu gëna ñëmé man bokk dama gëna ñëmé ndax amna lo xamni ni su la yalla dimbalé ba nga bokk ci nga gis ni li da ngay liggéey par force ndax lo xamni ni li ñu wax ci groupe bi ak jappalé bi nga xamni ni wa IMSEC bi ñukoy jappalé ah man di gisuguma ko c'est vrai que ne mus nañu am financement mais ni ñu ñu accompagner ni ah manké dogu gis ndax jox la xaliss bu paré accompagner la di wax ni del tek fi sa tank del tek fi sa tank ah machallah ba paré ñu am présidente bo xamné ni ah do tok mënu lo tok fokk nga waxu da ngay daw ndax so dawul nit ñi dañ la bay ginaaw te gis na ni fi ñi fi tok ñepp kenn bëggul dem ginaaw ndax initiative yi mu jël carte yi mu jël yi yëpp ñu wara def ah formaliser lepp jaar yoon rafetna rafet na contane na ci torop ndax li ñu waron wax yépp mama aram comme moy suñu mama aram ndjay liberté 6 moy suñu tank moy suñu beut moy suñu gemmiñ man sax ya war lo wax ba paré man ma di wax ndax li nga wara wax yépp wax nga ko luddul di gëreum di sante di ñaan yalla yalla musul ñu ci ciat ak lamiñ laf ciat yalla ñu yalla musul ci lamiñ ak ciat lo rek way way sikam mom machallah nak ku nek nga yeungu ñi ko gëmul woon ñepp ku nek ba mu ne taxaw ni liñ nan lu ne fang ken du ko jeex ku nek ka nga ñew ku nek ka nga ñew yalla nañ yalla defal jamm yalla may ñu gudd fan ba ñu fekke lepp ak wër li lool la amon lumay wax di remercier ñepp nak nak suma limé rek joom mais ñi fi nek ñepp ay leader liñu machallah yalla nañ yalla defal ciat merci beaucoup assalamu alaykum mbolo mi ma ngi nuyu ñep ku ci nek turam ak santam bayuuma kenn nak vraiment a di nuyu nak la présidente dama kay wax ni la grande présidente
parce que nak machallah vraiment machallah waye di nuyu wa imsek Moussa ñu ngi lay ziar yow yak sa papa yeen bok tour bok sante lolo ma jaaxal ta mi ngi non sek ñu ngi nuyu ñep dal comme ni ñu waxe rek mano lim waye ñu ngi ziar ñep wa di contane nak ni muy doxé vraiment man dama ci bék parce que yag nañ ci développement yaguñ ci développement waye amna lu touti luñ ci xam ma gis li ni jël ni parce que crédit dañ kay protéger ñu tam nga xamné dañ daan jël produit yo xamné duñ ko mëna gérer ci fin bi wala buñu dawalé quelques mois rek jafé jafé day am mais bu féké nit ki yaangi wax formation dafa jitu ci lu bari ndax bala nga am xaaliss am for defal formation ba paré formation du tank nit ka nga am formation nga jox ko xaaliss dina ko liggéeyal mais bo féké ko xamné amul formation nga jox ko xaaliss moy sank nga ko bu sonné ya ko sonal yomi ko jox xaaliss man may rafetlu imsec ndax damay wax ci label bi ñun ñep mos nañ bank mais gis nga dafa am lo xamné kenn manu ko laal dang kay sentir mu yermande bi wala bëgg dimbali bi rek té yalla tax loolu mi ngi ci imsec té man ben yon la gisante ak sen directeur sunu directeur lay wax ben yon mais oyefay bi ba ci panel bi ni mu ci duggé da ngay xamné nit ku oyef la bari na ci ñun yo xamné sax da nga nan duma ci dugg parce que mo ci duggé mais ñi duma seen ki nangam ak na man lañu yaakar lu mais panel bi sax ni mu ci duggé man dama kay xol ma xamné ki nit kessé la nit ku oyef la di rafetlu présidente muy Adja Maimouna gis nga ni muy xalaté ni wallahi mbékté bima ci am yalla rek la kay sédel parce que xamna fi mu deug tankam bu ko téggiwul dinañ sori lol kon machallah yalla nañ yalla jappalé lafal ñu ciat tamit mais crédit bi ni ñu ko défé dika protéger ndax li ni yëkëti yépp mu ngi wëndélu ci kawam mu né ci digg bi moy ñu protéger ko pendant 10 mois parce que presque ño jëlëndo crédit 10 mois buñu togaté fi limay wax fami rek man damay tenir na réunion barki dem dama len ni xam nga lumay bañ amna formation jox nan ma xaliss dans 10 mois ma demat ñu joxat ma xaliss dans 10 mois ma demat mais nan janvier bi décembre lañ jël ñu ni wa mais juin nan def juin lañ jëm ñun ñep mais juin dañuy taxaw ñu xam fan lañu joggé won fi lañu joggé fi lañu jëm man non lay liggéey té duma gissé kuy liggéey engagement bi li tax may wax secrétaire général neex ma gis nga mbir secrétaire dafa am solo ci organisation bu doxul rek blocage dang kay yek te ma gis mom engagement ni muy defé du dimbali na la dal jappalé na la ci rôle bin la jox man damay ñaan rek li yalla bu ci ciat dugg comme niko Moussa waxé parce tam ciat dafa gaaw ciat dafa sew yalla nañu yalla jappalé may ñu xel mo xamni dinañ mëna yeggal fi ñu jëm ñun ki bi may wax ni ubbi nañ ko juste ci décembre bi xam nga nuñ ko ubbé ñun dañ ni groupement bu ñu jox non rek force day amna luñ la sas chaque mois ñun chaque le 18 lañuy dajé chaque le 18 groupement tay ji Mariam buy ñew Maimouna amna luñ ko sas day ñew nat ci ko force ñu jël ko verser ko trésorière bi mi ngi carnem le 18 10h bu ne fi ngeen ñu financer won bo ñewé ndagam neex na yalla da ngeen ñu fay fek groupement bu ñu financer ak bu ñuy duggal comme yi ñuy duggal ni duggal nañ la ci panel bo xamne buñ la xasse bu ubbe compte rek dugg nga ci panel bi pour ñu lay wax li ñu bëgg nga nekk ci information yi kon dal man dama contane vraiment yag nañu nak di yëngatu ci développement di yëngatu ci lu nekk mais nak organisation bi man de buma nafaqul ma xamne ñu koy soga tek ci dañ ñu daan lebar rek bañu ñu dem man ma soxla sama 100000 ki soxla 200000 ma lijeenti bañu financer ma dem di gor gor lu leg leg ñu jox ma sama dépense ma verser bu yexé ñew ma am retard non la ni nekké ba kérok ñu di and daanu ñu wuti fenen kon Moussa man de dama contane awma luma wax di gëreum maire Aram machallah gëreum ñepp rek vraiment président ñu ngi sa gannaaw sa côté gauche droite fo tollu ñu ngi xamal ni guddé beccé bul hésiter wotel ñu ngi ci biir wallahi contane madame Thiam encore ñepp merci jere ngeen jëf contane nañ yalla nañu yalla def ba 10 mois après kèn baña réccu dara kèn baña réccu dara ci barké sayyidina Mohamed jere ngeen jëf contane rek inshallah assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp ku ne sa tour ak sa sante
di len jox sen yego way bu kawé kawé wa réseau des femmes INSEC liberté 6 di nuyu sunu chamiñ ni Moussa Ndiaye ak sec ak ñi ci réseau bi yépp ak ñi ci banque ba faté wuñu kenn ndax gis nañ nit ñi jappalé di gëreum tam di sant sunu DG di ko wax né contane nañ ci yow ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baaxa baax di déllu nuyo bi tamit sunu présidente Adja Maimouna ak sunu maman Aram mu jël nuyo bi tek ko ci loxom mu joxal ñuko ñëpp nga xamné ñu ci réunion bi di wax né réunion bi dafa am importance ci ñun jigéen ñi ndax ni ñu INSEC jappalé ñam nañu banque yépp mais ni mo ñuy jappalé di ñu top di ñu yaatal di ñu dal di dalal suñu xel yi gisumako fenn man ndax sa yuma waxé dama koy wax ndax ñun bo ñu joxé xaaliss ba paré ñu jël ko di liggéeyé bo taat ay nit suñu ginnaw day metti lool ndax bu dé sa jubb rek yow kessé xeyna di nga mëna dem té du metti non mais bo boté ay jigéen pot ay liggéey kat kenn xamul kenn ku ci nekk da nga ñëw ak sa xalaat ak sa yéene rek INSEC nak yombalal nañu téré wuñu nelaw ñi ngi accompagner diñu jappalé fu mu metté ñu ñëw fekk suñu fa kon dañ leen di jaajeufal di leen ñaanal mu déllu waat nak former ñu réseau bo xamné né yeen jigéen ñi dañoo bëgg ngeen xamanté xol no leen di liggéeyé ba liggéey biñ leen liñ leen di jox pour ngeen liggéey mu oyof ci yeen ñu fekk fi dem ay femme battante ay femme yo xamné vraiment ñu jara nekkal lañu damay ñaanal ñëpp mais di doli ñaan sunu présidente bi yéene bu mu am ci jappalé INSEC yéene bi mu am ci jappalé femme yi yalla nako ci yalla defal ndam yalla bu ko yalla ba yalla bu mu am ben jaxlé dal ci ñun ñi delu tam di ñaanal sunu secrétaire parce que fu ñu waxé présidente né secrétaire mi ngi ciy def liggéey bu rafet machallah ku dugg mu dugg ku duggul mu dugg mi ngi encouragé ñëpp kon nag yàlla na ko yàlla lafal cat ci liggéey bi mu bëgg di jaa di sant nag di gërëm ñëpp di wax ne kontaan naa ci ñëpp ci réseau bi waaw di sant bu baax di gërëm merci beaucoup. Asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen sant di kontaan si ndaje bi machallah lépp rafet di gërëm sama mag Adja Maimouna si. Si Kolu tey bi ak ñàkk Kiñaan bi masàllaa nu mu jiitee rafet na am nañu yaakaar ne bu soobee yàlla si kaw si kanam rek lañ jëm di sant waa INSEC commencé si directeur Ousmane Thiongane Moussa ñu ngi lay sant di la gërëm sant suñu doom bi nga xam ne ne kenn demul mu des lii yëpp yaa ko waral madame Diagne ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram sant suñu yaay ji di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yàlla maam diigi masàllaa moo ñu formé kero bu ma ko gisee xàmmeewuma ko ma ne ma maam biigi mu ne ma ne kii du maam biigi billaay wallaay mu ne maam biigi la ma ne du moom moo ñu formé ak li nga xam ne ne masàllaa yàlla na yàlla laf cat yàlla na yàlla dëgëral takawaay bi nuyu ñëpp sekk ñu ngi lay nuyu la sant di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram seen liggéey rafet na masàllaa ma dellu si tuuti rek si Calebasse ay de Mbodj Barak maa ngi lay nuyu di la sant madame Thiam nuyu naa la nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp ma dellu tuuti rek si Calebasse Calebasse yi ngeen di wax ñun la arrangé waaleykum salaam ndaxte njëkkoon nañu am financement bi njëkkoon am amuñu woon Calebasse ñu sonnar lool si 4 millions la amoon sonnar lool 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 balaa muy jeex fay nañ lépp waaye dem na bu ñu defee Calebasse bi nii financement bi bu mu ñëwee fay bi yomb na si ñun ndaxte man lundi laa doon Calebasse fi ma toog di Calebasse ñoom ñëpp foofu la ñu versité benn Calebasse bi beneen bi dem laa ko Calebasse fi ma toog nii di Calebasse ñoom ñëpp ñëw versité bi ma xëyee tey indi Maimouna léegi nag pour ñu ubbi compte Calebasse bi bu dee suba sax ñun pare nañ ndaxte INSEC moom njëriñ kese lañ si gis waaye Calebasse yi bu ñu ko ubbee weer bu ne dinañ jël ndaxte Calebasse bi bu ñu nattee 4 semaines dinañu leble xaalis bi du toog 4 semaines bu ne dinañu jël xaalis bi ñu leble ñu commencé waat yóbbuwaat fale
Mais la phase de tabaski. Je suis très heureux. Je suis très heureux. Je suis très heureux. Je suis très heureux. Dédé chaque wér dañuy ñëw jël ñu leblé ñu commencé waat duñu nattaat ñëw chaque semaine nak dinañu verser chaque semaine dinañu verser mo chaque semaine dinañu verser kon nak ma ngi leen di gërëm di leen sante leen ñaan yalla guddufal ak yow.